asalaamaaleykum wa rahmatullah nuyu naa leen jaar leen wàcce leen seen wàccu ay ñaanal leen jàmm sakku ci yéen ñaan sa borom mbool ni ko noo ngi nuyu saawalaf yëpp tey mooy doon suñu juróom-ñeenteel bind ci baaxa jamia bidayatul maahi nihayatul ghiyar faddaloo alal wara suxtiyaar sëriñ Tuubaa nee na tàmbali waayub aji far kéefar jiitu yonant bi mooy yamukaayub tànneef ya te ngëneel gi mu gën ñëpp dafa jantaloo ci kaw mbindeef yi jantalu mooy dafa tiim ñëpp ni ab jant maanaa fa ngëneelu gaa yi baax ya yem fa la yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ngëneelam tàmbali moom di wëy maanaam tey man nga ni jant leer maanaam biddiw leer na weer leer na waaye kenn ku ne xam na ni su jant ne tëll seen leeraay yëpp nëbb kon noonu la ngëneelu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam demee ak ngëneelu gaa ñu nga xam ni jiitu woon nañ di ay tànneef noonu la ngëneelam tiimee seen ngëneel asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu